asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di am contentement ak mbégte di leen dalal fii seen chaîne Dakar People tey nag ñuy waat fii Fatick dëkk buñ naan Maroud di dalal kilifa borom xam-xam tradipraticien bu ñëpp xam muy Serigne Babacar Ndong borom xarwa Serigne bi nuyu nañ la. waaw kay bismillah ñu ngi lay fay bu baax di la sant di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ci suñ fii ci Dakar People di leen sant di leen gërëm waa bitim réew ak waa réew mi yëpp di leen wax ne a'uuzu billahi samil alim mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar bu baax incha allah di leen jaajëfal ci ñëw bi nga xam ne ñëw ngeen ko fii ci dëkk bi ñuy wax Maroud nga xam ne fii la ñu juddoo fii la ñu cosaanoo fa tabaarakallaahu suñu lépp nekk fii tabaarakallaahu ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm incha allah. macha allah tey nag xam naa dañ ci ñëw pour waxtaanee médecine traditionnelle. gis ni médecine traditionnelle dafa nekk jamono ji loo xam ne dafa bokk ci société bi. tey nag ñu bëgg a waxtaanee médecine traditionnelle dans son ensemble ci waxtaan ci pàcc yi. yu bëri. xam naa bu si njëkk rek dañuy lay laaj ci wàllum impuissance sexuelle. moo xam la góor comme nit bu tëlee góor muy góor muy jigéen. waaw incha allah muy impuissance. nga xam ne nit ki dafay dem ba néew kattan ci wàllum sëy te nga jëkkee lu am solo mooy médecine traditionnelle mooy fajum cosaan nga xam ne maam yi ci la ñu nekkoon suñu bàyyi nekk ci nga xam ne buñ ko ñeewalee doole rek ñooy néew doole nga xam ne lépp tabaarakallaahu dafa nekk ci garab yi waaw feebar bu mu mën a doon saafara baa ngi ci garab yi waaw léegi nag li ci des mooy nit ki ndax maîtriser na ko ndax nit ki est-ce que donn na lii nga xam ne mooy faj waaw loolu lu am solo la waaye impuissance sexuelle luy dal nit la moo xam nit ki dafa toog ba sentiratul boppam moo xam awraam jógatul nga xam ne dafa dem ba mag awraam jógatul wala muy xale boo xam ne dafa jékki-jékki awraam jógatul loolu dañ koy saafara incha allahu taala dafay wér moo tax ma ne leen bu leen saganee seen bopp ma ne bu ngeen amee impuissance dem leen ngeen faji ko bu ngeen ko defulee di ngeen am bakkaar li tax ma wax ne di ngeen am bakkaar seen soxna yi dañ leen di soxla duñ ko am te buñ ko amulee bu ñu amulee ngor dëgg dañ ko wuti ci biti te buñ ko wutee ci biti bakkaar bi yéen a koy bokk ndax yonent bi moo ne bu ngeen julee ba noppi rek ñaan leen yàlla mu may leen kattan lu am solo la waaw léegi ñiy saggan ba nga xam ne nag bu ñu tëddee ak seeni soxna yi du ñu mën dara seen soxna yi lu ne luñ koy làmm te dara du jóg nga fanaan ak sa soxna mu lay lam ba bu set du mën dara loolu gàcce la da ngay dem nga faju ji te bul am kersa ndax loolu du lu ñuy am kersa demal ci woo ma téléphone nga ne ma man kat signe bi damaa dem ba mu sama awra jógatul wala boog su may def ak sama soxna 2 secondes laay am ma daanu ma faj la wala boog samay mbir kat du dëgër dama koy puus sax pour mu dugg dañ koy defar ñu jox la ay garab nga traité wu te man damay wax ne traitement laa wax faju nag du arabu tubaab nga xam ne da nga koy jël tey doo xam fu jant gi ne nekk da ngay ne tan boo deful jigéen nga dee loolu amul fii li fi am mooy faj nga wér jox la traitement ngay naan di wér ba keroog ba ngay taqalikoog loolu incha allah nga dem donte am nga 80 ans boo ñëwee fii nga wér ndax ay nit ñëw nañ fi wér nañ fi ay kilifa ñëw nañ fi kilifa bu mag ñëw na fii 83 ans la am kilifa gu mag la fii Dakar kilifa gu mag ñëw na fii 82 ans xaw ma 83 ans la am bi mu ñëwee xalaatu doon ne dina wér parce que dafa fekk mu jaar ci ay loxo yu bari benn fajkat moo ma booleeg moom ma faj ko mu wér tabaarakallaahu kon képp ku mu dal boo ñëwee fi ñu saafaara ko mu jeex yaa xam nga nekk ci réew mi yaa xam nga nekk bitim réew foo mën a nekk fexeel ba woo ñu insha allahu taala ñu saafaara ko waaw. est-ce que impuissance sexuelle nekk na loo xam ne ci góor kese lay am wala tamit jigéen tamit mën na faral lii. jigéen dafay télé ñu bari nag xamuñu ko waaye day am jigéen bi nga xam ne du sentir góor lan la mooy amul appétit mooy manque d'appétit sexuel ki nga xam ne dafa appétit dañ koy am pour mën a lekk. léegi nag bu fekkee jigéen gi nga xam ne du sentir baneex nga xam ne jigéen yoo xam ne buñ sëy duñ sentir baneex lenn moo ci nekk. mooy jigéen bi gaaw da sentir baneex parce que dafa am jafe-jafe wala ku góor ki dafay gaaw a egg jigéen bi du sentir baneex loolu dina am waaye nag bépp jigéen boo xam ne booy sëy day fay metti wala booy sëy doo yëg dara
boo ñëwee fi ñu saafaara ko parce que problème mu hormone la dañ koy saafaara insha allahu taala nga sentir sa bopp ci góor waaw insha allah. macha allah tontu bi am na solo. naa dañuy jàll ci question bu ci topp rek muy ñu bëggoon tamit waxtaanee ci wàllum tension. lan mooy tension ak médecine traditionnelle nan la gisee tension. waaw tension de lu yàgg la. lu yàgg la waaye demewu doon nii am na ñu bari ñu ne problème mu bouillon yi moo ko def ñii ne déet defu ko ndax fekk na ko fi waaye daf koo yokk nag xam nga dafa am loo xam ne du joxe dara waaye da koy yokk bouillon yi day yokk loolu waaye mën na ko bañ a joxe waaw parce que nekkoon na fi balaa bouillon di am waaye nag da koy yokk ndax tension nekk na loo xam ne nit ki da koo xam ay hypertension artérielle lu am solo la nit ki war naa xam tension normale fan la may wax ni ñi nga xam ne dañuy xool tension moo xam poste de santé yi la moo xam pharmacie la ku mu mën a doon ngir yàlla bu ngeen xoolalee nit ñi seen tension yi bindal leen ko nit ki boo ko xoolalee tension da nga koy bind nga jox ko papier ba ne ko sa tension nii la toll nga dimbale ko mais boo ko ne baax na wala nga ne ko da nga am du xam parce que nit day ñëw ci man ne ma man kat xool naa sama tension waaye dañ ma ne tension bi normal ma ne ko ana dañ la koy bindal ma xam tension normale ci kër nga xam ne mu ngi ci digg dooleem jeune war na mën a nekk 12/8 dégg nga mooy normal bu fekkee nag koo xam ne mag la mën na nekk 13 ba 14 mag mu tane waaye xale bu amee 14 baaxul loolu moom defiyee naa ñépp ñi ko wax baaxul bu yàggee rek 16 la jëm yéeg hypertension artérielle nit ki war na koo mën a régulariser problème battement de cœur nit ki war na koo xam même boo jàngulee xamuloo dara war ngaa jël sa montre nga chronomètre nga téye nga jël sa loxo nga teg ko sa dënn nga xool battement de cœur bi ni muy battre ci minute bi war nga cee am ay 80 ba 90 war nga xool ba xam ndax normal la war a normalul waaw voilà léegi nag nga xam fan la normale ak fan mu normalut nit ki xam ko am na solo léegi nag tension bi bu jàppee nit ki lim ko mën a jural laa lay wax mooy tension artérielle bi mën na yóbbu nit ki ci AVC dégg nga mën na yóbbu nit ki sax ba jabetam ñëw loolu nañ ko bàyyi xel waaye képp ku mu dal na nga moytu xorom de un mooy moytu xorom lépp lu jëm ci wàllum saf-safal nañ koy arrêté moytul di lekk yàpp boo xam ne yàpp bu bees bi la mooy li tubaab di wax viande rouge da nga koy moytu mais gars yi dañ koo bëgg da nga koy moytu bu ko defee yàlla mën na laa may jàmm soo moom na nga ko xaraamal parce que bu ngeen da ngeen xam ne soow yi dafay am diwlin dafay am lu bari loo xam ne dafay yokk li nga xam ne mooy xorom bu ko defee ñu bàyyi ci xel waaye tension daal dañ koy normaliser xam nga duma la wax ne dañ koy faj waaye dañ koy normaliser boobu kon la ko jeex na tension bi dafay yéeg ñu régulariser ko ba mu normal ndax bari na ndeysaan ay gars yoo xam ne dañu naan tradipraticien dañuy wax rek moo tax ma ne leen seen xam-xam fu mu yem da ngeen yem foofu da ngeen bàyyi ñu ci ñu xam-xam yàlla moo ne feebar bu ma wàcce naa saafara waaw bu ko defee tension bi dafay wàcc mën na laa yóbbu ci AVC mën na laa yóbbu ci néew kattan ci wàllum sëy mën na laa indi problème bu ne fa tabaarakallaahu. xam naa dañuy profité waale rek. waxtaane waale wàllum diabète ak AVC comme que léegi yaa ngi ko doon traité yaa ngi si doon développé waale si wàllum tension bi. mooy wàllum diabète ak AVC dafa mel ni am nañu rapport ak tension. am nañu rapport bu baax waaw léegi dañuy ñëw ci diabète boobu nga laaj. nga xam ne ñu ci bari dañu am problème gis nga diabète bi nga xam ne moom la tubaab di woowee type 1 nga xam ne dafay nekk ci bi nit ki di nekk xale fan la ko jëlee ngeen xamul waaye nag nañu jàpp ne nit ka la ngay dem man li may mën a garanti ci nit ñi mooy bu fekkee dangaa weddi ne du wér dangaa weddi ne mën da wér du wér buñ la ne day wér nga ne déet mën da wér ma wax la lenn la ngay dem ci gars yi ñu lay dóor ay piqûre pour nga lekk mënoo jël xob yeeg xas yeeg ren yi nga naan ko nga mu jeex loolu boo ko jëlee insuline boobu ñuy defar ñoom tubaab bi di la koy dóor ñun moom la ñuy defar ci suñu médecine traditionnelle di la koy jox nga xam ne da ngay am insuline boobu day ñëw dégg nga bu ko defee loolu da ngay am jàmm bu fekkee nag beneen bi la mooy type 2 loolu moom du diabète loolu moom gars yi ñoo koy woowee diabète waaye du diabète loolu luy dañ la loolu yomb na loolu mooy suukar bi xaw a tasaaroo ci ay yaram ak yooyu rek xam nga yéeg
waaw cholestérol yéeg xam nga xam ne suukar nit ki daf ko war a xam nit ki da nga xam début suukar fan la 0,27 waaw saytu xam nga sénégalais waaw xool fu mu toll war nañ mën a xam seen tension waa kay loolu mooy seen problème nit ki war ngaa xam suukar fan la mën a yem ak fan la war a yem fan la war a dem boo ko amee rek noppalu waaye loolu dañ koy saafaara kii am type 2 moom boo sonee yaa sonee sa bopp fii boo fi egsee mu dañ si kattanu yàlla dafay dañ loolu moom lu ñuy garanti la dafa am yoo xam ne garanti la mooy dañ lay faj nga wér loolu amul dem te ñëw insha allahu taala day wér waaw. ci wàllum AVC bi. waaw ci wàllum AVC bi bu demee ba nga xam ne AVC bi dugg na la ba yóbbu na paralysé nga xam ne say membre yëpp bañ na yaa xam gémmiñ bi weng na yaa xam loxo bi def na ni yaa xam tànk bi bañ na yaa xam mënatoo wax loolu yëpp ndax chance la rek loo ci am boo ko amee ba nga xam ne sa tànk yi dafa bañ wala sa loxo yi dañ koy faj ñun dañ koy faj te faj nañ ko fajati ko mooy boo ñëwee fii dinañ la moccal loxo yi ba mu jàpp dinañ fexe ba ngay dox sa soxla dinañ fexe ba hémorragie bi nga xam ne am nga ko ndax lépp lu tubaab yi di faj ñun dañ koy faj li nga xam ne dafa nekk hémorragie yi nga xam ne dafay am deret bu nekk ci kaw bopp bi yooyu yëpp bu ñu la joxee ay garab da koy raxas ba mu set bi ñu defaral la say membre nga dox sa soxla wax sa soxla mu jeex nga wér boo ko gëmul nag bu yeboo nga xam ne parce que dafa am africain dafa am lu moom mooy fajul ci cosaan nga noppalu waaye boo demee ci tubaab bi li jig tubaab bi jigu la boo ci demee rek dépendant ngay nekk mooy boo jëlu seen garab rek da ngay faatu ji waaw léegi da nga koy continuer ñun nag fii moom faj wér moom lañ ci xam mooy jël suñu garab nga wér nga pare ci waaw loolu nag dañ koy ñaaxaat Sénégal yi te fexe ñu góorlu képp ku la ne médecine traditionnelle bi lii ak lii bu weetee ñëw ci médecine traditionnelle te ñun nattu bi ñu am mooy nit ki dafay dem hôpital ba jaaxle ba sonn ndax ñi fii am yépp fii dañoo dem ba sonn hôpital ba amatuñu pexe ñu doog a ñëw ci ñun ñu saafara ñi ci am xol bu sell nga xam ne ay docteur lañu te am xel te baax dañ lay wax ne la demal ci praticien diw mu faj la nit ku ne dafay yem foo war a yem nga yem fa boo ko defee ñun ñu am jàmm insha allahu taala moo xam tamit naturel la moo xam baatin la ndax AVC bi tamit jinne mën na koo def jinne mën naa fadd nit ba mu ànd ak loxoom waaye lépp lu ci mën a ànd daal ñu sukkandiku ci alquran waaye sukkandiku ci xab ak reen insha allahu taala li ñu maam yi bàyyi dafay dañ insha allah macha allah donc am na solo tamit wàllum AVC mun nañ ne tamit am na connexion am na benn lien ci wàllum nerf sciatique waaw xam tamit wàllum nerf sciatique loolu mooy nerf sciatique ak lu muy am ban importance la am ci doomi aadama tamit ak ban tey jii boo ci amee jafe-jafe ban gàllankoor la mën a indi dëgg la xam nga sciatique moom mooy nerf bi nga xam ne moo jàpp ci kaw ba wàcc ci suuf nga xam ne moo tax ñun ñu def ko suñu slogan nga xam ne lépp loo xam ne ñu ngi ciy nekk dañ koy afficher ci suñu affichage gis ngeen ne fii nga xam ne fii la ñu def nerf sciatique bi nii képp ku fi ñëw da koy gis nga xam ne gis ngeen ko nerf sciatique bi gis ngeen ko ni mu def jàpp fii léegi xam ngeen ne douleur bi fii lay nekk waaw yooyu yëpp lu ñuy faj la fii nga xam ne nit ki day am jafe-jafe ci wàllum nerf bi dañ koy dindi ba mu wér insha allah moo xam nag ki dem ba nga xam ne daf ko jàpp ba indil ko hernie discale mooy nerf bi nga xam ne dafay jóge ko ci tànk bi ci suuf ba yéeg ci kaw ndigg li nga xam ne yax yooyu nga xam ne moo jàpp colonne vertébrale bi moo jàpp kii bi dafay dem ba nag kii bi sidit bi daf koy kepp bu ko keppee day koy kepp ba mu metti léegi yow boo toogee lu yàgg rek da ngay gis ne sa ndigg day metti moo tax nit jàmbat dafa ndigg ndeysaan ne damaa dem ñu moccal ma sama ndigg li fas naa takk naa fekk du ndigg bu ñuy fas nerf bi moo ko kepp gis nga fas boobu mën na def antidouleur mën na apaiser douleur bi ba dootul metti waaye wérul ndax da ngeen jàpp ne dosage bi nga xam ne moom la hôpital bi di jox nga naan ko pour métit bi dootoo ko yëg noonu la ñu amee ay mocc yoo xam ne bu ñu ko moccee ci la day sedd waaw léegi nerf sciatique bu nerf bi keppee dañ koy fexe ba mocc ko insha allahu taala xam naa jumtuwaay yu doon ko gis waaye mu ngi fi nga xam ne dañ koy def mu arrêté wér bu dee tamit ki nga xam ne problème mu nerf ngelaw la moo ko dugg parce que ngelaw bu duggee nit ki mën naa jàpp ay siditam
loolu tamit dañ koy mocc insha allahu taala dafay deñ moo xam oom yu néew yi tabaarakallaahu dañ koy mocc mu kii bu leen opérer seen néew yi seen kii nu mu tati seen oom yi bu leen ko opérer bu ngeen amee ay taab yoo xam ne boobu ba léegi mënul kii bu leen ko opérer bu ngeen ñëwee fii dañ koy fas ñaari fan wala benn fan boobu mu bënn insha allahu taala nga taqali ko moom loolu nañ ci bàyyi xel insha allah. non tamit dañuy jàll ci benn feebar boo xam ne maanaam mu mel ne feebar boo xam ne bu siiw la ci Sénégal muy hémorroïde. waaw hémorroïde de mooy li nga xam ne bépp tradipraticien nag yaakaar naa jaratul ñu koy laaj parce que boo ko mënul jarul ngay faj waaw yooyu ndoxum siti hémorroïde bépp tradipraticien bu ko mënul daf faj bu yeboo nga sànni say bagage xam ne da ngay nax nit ñi parce que loolu lu ñëpp war a maîtriser sax Sénégal sax dañoo waroon dem ba ku ne war nga ko war a mën a sa bopp waaw dégg nga kon loolu dañ koy faj dafay wér bu leen ko opérer de wax naa ne bu seen hémorroïde génnee bu leen ko opérer bu ngeen ko daggee la mu defoon ba ñëwaat noonu la ñëwaatee parce que nekkul ci suuf waaye ci kaw la jógee ko waaw moo xam sa biir bi dafay ballonné lu bari ngay constipé lu bari ki nga xam ne day constipé lu bari demul toilette kooku bu yàggee anus bi dafay xar kon anus bi moo xar loolu feew nit ki digérer normal dem toilette normal insha allahu taala dafay wér bu dee jigéen la moom buy am doom puus bi muy puus doom ji dafay tax ba kii bi dafay génn complètement loolu yëpp insha allahu taala am nañ fi ay garab yu mucc ayib yoo xam ne boo ko jëlee du yàgg dara mu saafaarawu insha allahu taala nga wér waaw yooyu am na solo insha allahu taala. yooyu dañuy profité waale rek waxaale ci wàllu siti bi parce que nee nañ doomu aadama yëpp am seen yaram. ñëpp am nañu siti mais dafa am wàllu dafa ay degré la. maanaam daa am ay tolluwaay. waaw xam nga nag souvent ñuy copier tubaab bi ba ñu yàqal ñu. gis nga tubaab bi li mu woowee dara boo ko bëggee firi ci olof rek nga juum nga yàq kon bu ngeen dégloo tubaab bi ba mu ëpp rek da ngeen mujjee yàq métier tradipraticien waaw ndoxum siti mooy ndeyu jàngaru yi waaw loo xam ne dafay yàq cëru nit ki gis nga jigéen bari na jigéen boo xam ne dafa nekk ci néegu sëy di sëy ay at mënul am doom fekk ndeysaan ndoxum siti la jigéen dugg na ci borom këram fekk bi muy dugg ci borom kër gi ba mu doon gis ay règle normal mu dugg ci borom këram 6 mois rek gisatul règle fekk waaja moo siti ba yàqu walaale ko mu bloqué rek la nekkoon hormone yëpp bloqué yëpp trompe yëpp bougé ko loolu bu ko defee nit ki dootul gaaw a gis règle mu yàq ko wala boog bu demee ba ëmb rek mu tuuru ndax daf koy làkk boo demee mu ne la jinne la fekk du jinne ki ko wax nag moom xamul ci listixaar dara day tatone rek day jàpp ne jinne mooy def loolu rek moo tax wallahi nañu wax lu leer képp ku ciy faj te defoo listixaar seetuloo yaa ngi ci ay erreur su ma nekkoon patient ñëw ci nit ki xooluma damay dog damay sox sama yoon parce que damay xam ne li ngay def xamoo ca dara da ngay tatone rek man lii moom ma dal ngat man du ma sukkandiku ci loolu ñi may déglu ñu ngi may bàyyi xel ñi dëkk bitim réew képp ku ma ci woo téléphone na nga jàpp ne dinaa la laaj ay question yoo xam ne moom nga may tontu la nga may tontu laay bind te loolu laay sukkandiku de bu ngir faj la kon bu ko defee dee leen di wax seen feebar yi ñu mën nee naa faj ndoxum siti mën naa yàq manu yu góor ba nga xam ne dafay yàq manu bi yépp ba nga xam ne dootul mën a am doom loolu nag insha allahu taala bu ñu ko saafaaree rek nit ki dafay am doom normalement bu dee dafa am problème tamit ki jigéen gi ba gisatul règle ba mu yàqal ko ñu faj ko normalement dafay dal di deñ insha allahu taala moo xam ki nga xam ne bëtam yi dafay am ay picc sew si suuf muy xasan dégg nga surtout xale yu ndaw yi dañ koy am lu bare waaw wala yaram bi di xasan boo sangoo sa yaram bi di fett waaw yooyu yëpp insha allahu taala lu ñu mën a saafaara la insha allah am na ñoo xam ne seen kanam yi ñooy xasan waaw jigéen yoo xam ne dañuy woqatu fu ñu nekk à part hygiène defar hygiène ba pare li ci des nag insha allahu taala ñu saafaara ko ci loolu insha allah mu wér. non dañuy profité wala rek laajtaale si wàllu ulcère rek. estomac. waaw dinañu wax ci estomac bi xam naa ne après ñu wax leen ndax estomac bi feebar la boo xam ne dafa lëmbee Sénégal ñëpp am ko koo wax mu ne man de sama estomac bi daf maa daane lool waaw loolu yëpp saafaara nag moo ko waral nañ ko saafaara parce que mënoo am loolu ba pare di topp kaane yeeg lu forox yi di lekk da ngay gën di am problème kon yooyu buñ ko moytoo rek waaw yooyu moom buñ ko moytoo rek insha allahu taala nga jël traitement bi day wér insha allah te daf lay daaneel bu métti te am nañ ci ñoo xam ne dañuy wëccu
waaw yooyu yëpp lu mu ci mën a am incha allah nañ confirmer leen ne am nga problème ulcère boo ko defee incha allah dañ lay jox garab yi garab boo xam ne neex na ñëpp bëgg nañ ko tabaarakallaahu du indi benn loraange ñëpp bëgg nañ ko ndax garab bi li ci gën a neex mooy bu fekkee da nga am loolu da ngay wér bu dee sa biir bi dafay métti day wér bu dee da nga ba am problème en jour ko am mën na sax defar jigéen nga xam ne da ngay tax sa boo demee toilette du kii du am problème ba pare sa sexe du am problème dafay set wicc te du dootul am odeur bu bon incha allah loolu yëpp bokk na ci incha allah loolu da koy def incha allah waaye daal sëñ bi nañu jàpp ne feebar yi dafay wér ku mën a doon nag hépatite bii dafay wér yooyu na ko nit ki bàyyi xel xam ne bu la dalee demal nga faju ji nga wér nga noppalu moo gën bàyyi feebar bi muy continuer ba faagaagal la incha allahu taala loolu yëpp nañ ci bàyyi xel incha allah. macha allah waxtaan bi am na solo tontu yi macha allah leer na. naa bi ñu def rek di nga bàyyi nga tàggatoo mbokk internet yi. waaw incha allahu taala ñu sant leen ñeen ñëpp waa Dakar People di sant réew mi yëpp ak ñu nekk bitim réew di leen wax ne ñu ngi kontaan ci yéen ci déglu bi ngeen déglu ak seetaan bi leen wax ne yéen a ngi fii ci dëkk bu ñuy wax Maroon fi nga xam ne fii la ñu juddoo fii la ñu yaroo waaye ñu ngi nekk Dakar fa tabaarakallaahu Pikine ca ay numaan wetu rond-point bu Canada incha allahu taala képp koo xam ne soxla nga ñu da ngay daal di woote ci numéro bi nga xam ne moom la ñu am ci 77 boobu 774 26 50 boobu mooy WhatsApp bi waaye ku nekk ci réew mi bu mu ñu woo ci WhatsApp fa tabaarakallaahu du amuñu jot boobu waaye ñu nekk bitim réew daal réservé nañ leen WhatsApp boobu incha allah seet bi dañ leen koy wax ngeen xam ko incha allahu taala mooy suñu consultation yi nga xam ne moom la ñuy def ñi nekk bitim réew bu ñu leen di consulter dañu wax bàyyi xel ne dañuy joxe 5000 pour ñu consulter leen loolu moom jarul sax ñu koy kii dañ ko xam mu leer bu ko defee ñu góorgóorlu ci incha allahu taala xam ko di sant leen gërëm leen incha allahu taala jox leen beneen yoon incha allah ñu dajewaat ak yéen in uridu ila al islah mastataqtu wa ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh